daf ci tek mu ne lan muy attay wa jo xamne day jité doom adama yi waye nak su démé bay su jot dal mom tamuna di foyé ay tankam melni di jël benn bi diko ñiram talé bi ci dess lool dal tamuna ko ci bir julli su démé ba ag ci su jot muy laccé lan moy atté jëf jojo lool yi mu wax day amna ay way julli yo xamne dana leen di gar moy tamma fo ci bir julli ba seen ak julli ñak li ñu tuddé atuma nina julli dañu bëgg nit ku ne tek amna ño xamne ci seeni loxo lay feñ suñu kabaré wa ci seeni loxo muy lang boole ko ak diko sandam tan di sami muy ciëm ci kanam ak ciëm ci kanaw am ci ño xamne bu ñuy jang alquran dañuy ming ramana ci daara ja lañ ko tamé woon am ño xamne non yi nga wax lañuy def buñu su joté seeni tank noné rek man nana def leg leg ñu talto bi jël ben tank ba tek ko ci ko ba ca dess leg leg ñu jël ben bi diko wokké morom bi leg leg ñaari tank yépp and yëkëti ko sax fof yoy yépp ay ñoomtale ci biir julli yo xamne po momuy ak yëngëti su uppé borom xam xam yi nénañ julli gi ci bopam mëna yaqku kon julli dafa am ben yarub bopam bo xamne su ci nit ko xasse dug ak lu mënon di tam rek warna wëlbeuti ko nak and ak tek jo xamne julli ci bopam moko laaj ciiriya amatul fumuy sandam tan ñi sanni di yobbu bo gisé ñi fop ñi sunnal ne nit ki bu xassene Allahu akbar lay loxom sax da ko wara tek ci dënam teyé ko moy loxo yoyé doon lang di dem lay jor chamoy ak fu nek mu jëm fa su fekke tek na loxom ci dënam da na mëna mucc ci loolu ciirbeet da na mëna taxaw and ak degg jo xamne mom lay def kon dal dañu bëgg nit ki bu xassé dugg ci julli gi rek na and ak ben concentration bo xamne julli ci bopam moko laaj watandiko lepp lo xamne lay yak julli la su fekke dafa su jot ñaari tankam da leena wara boole nomé leen ñom ñaar ñepp ñi bok sampé yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam neena yalla digal na ma mo su jot ci juroom ñaari cër yoy bok na ci moy bu fekke ne samp na jeba jël ak bakkan ba muy ab cër mu jël ñaari loxo yi bu ci nek doon ab cër ñaari beuti wom yi bu ci nek doon ab cër cër ba ca dess moy ñaari ciati tanki nak buñ ko waxe moy fukki baram yépp lay tanki and samp ci suuf mu jégeele ñaari tanki ba nga xane dara du fa xaj manam da leen di takale ñom ñaar ñu bokk taxaw du yëkëti benn samp benn du jël benen tek ci morom ja du jël benn diko wokki morom ja waaye yépp dañuy and samp ndax ludul lool rek su jot ba dal nay manki te su jot bu manki su jot ponk la ci ponki julli ak julli man na ca yàqoo والله تعالى أعلم.